الرجل لا يدلله عن ضيف النار ومن ولاه يغني أجيزه بمرماي لمن سجاه للمخاش ماهي للباري قد وجهت إلا الباري مدى به خسرت مثل باري. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi xamante ni yéenay topp si biir Al-Haqiqa ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem lu mu naan wala mu yéene ko liggéeyal lislaam yéene ko liggéeyal yoonu murid ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa mu eggale ko ca nam ko bëggee incha allah taala waaye tamit di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa bi yëpp murid yëpp di beral itam yow ak siyaar Sëriñ Saliou Dione mi nga xamante ni moo amal si bii di ci jàllale ay message yu am solo yu aju ci njàngaleem sëriñ bi radiyallahu taala mu mel ni ci loolu ñu fas yéene rek seen bokkam Ahmed Mbacké fas yéene ànd ak yéen ci benn émission bu bees benn xalqa bu bees benn jotaay bu bees ñu tuddee ko xam xasida yi muy jotaay boo xam ni dañu ciy leeral ak bëgg sax sunu xam-xam mateewu ko waaye bëgg ak yéen rek tax na ñu fas yéene ko ànd ak yéen leeral kem fa sunu dégg-dégg yam kem fa sunu mën a leeral yam lenn ci xasida sëriñ bi incha allahu taala ñu fas yéene koo tàmbale rek ci xasida sëriñ bi di yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad incha allah fii ak ay bis yu ñëw rek ñu fas yéene ko ànd ak yéen incha allahu taala. محمد بر وبر لم يرى فيما مضى نشيره ولن يرى محمد شرع عليه بالسلام في آله وشعبه أجد السلام.